Hello guys, welcome back to my channel. Tay nak mom Jus de Bissap Blanc bu neex la len indil bu gaaw avant ñu commencer nak comme d'habitude like len subscribe and get notified. Pour commencer nak touti ingredients rek lañuy soxla ben orange buñu daggaté nonu ay slice ak bissap bu wex sucre vanille gis ngeen affaire yango. Légui nak ñu commencer par infuser suñu bissap. Bissap bi nak man dama koy baxal rek ben 5 minutes ak orange bi lool lay commencer. Légui nak def sa muscade. Muscade bi boko defé ci sa ben sachet nonu baxalale ko da fay tax bo sa jus du am don yu muscade yi non dal sa jus da fay rafet clair du am ben tipi tipi yeena ma gëna xam. Légui nak nonu ngay def. Légui nak boy baxal da ngay yoré sa kuddu bi ni ngay naralé orange juice bi comme ça orange juice bi genn zeste bi aussi flavor wale ce bisap. Légui nak bo baxalé 5 minutes nga dindi ko ci taal bi man automatiquement rek damay def ndox mu sedd comme ça mu wañi tangay bi so it's not too hot buñ koy defé ci bol diko di yok flavoring yi daal. Légui nak nga segg ce jus bam bax waaw. Jus bi nak bëgguñu bayyi dara comme jus bi dafa neex da ngay jël sa kuddu nga press mu baax jus bi yëpp wàcc bu sànni dara. Jus bi dafa neex de trop we don't want to waste anything. Légui nak boo seggee ba pare jeex na nga commencé nak def say flavoring waaw def say sucre say safsafal. Sucre bi nak jarul muy bëri torop nañ wàññi sucre bi waaw jabet bi dafa bëri Sénégal Amérique France fépp la jabet am nañ wàññi daal sucre bi lépp modération. Nga def sa pineapple juice. Pineapple juice mun nga use fresh comme mun nga use canned man gis nga benn canned pineapple juice rek la def real pineapple juice. Def say sucre vanille a couple of packs doyna. Nga def sa fleur d'orange aussi a couple of caps of that just 2 cup rek doyna. Bugguñu raté goût bisapi de trop ak orange bi motax tuti flavorings dong lañuy def. Nga yëngal nak yëngal bo yëngalé ba sa sucre say nga def sa benn petit mos rek yéen a ma gën a xam mos moom sama affaire la mos seet ndax jaar na yoon bu jaarul yoon nga dolli sa sucre dolli tuuti sucre rek jus bi moom gis ngeen li muy bëri bëri 3 half caps dong la use of sugar 3 demi cups of sugar moom laa utiliser pour modéré. Léegi nag jeex na jus bi pare na nga def sa karaaf bu nice gis nga samay verre dama ko orné ak tuuti sugar rek on the rim nice yéen a ma gën a xam ngeen servir jeex na amul leneen. Thank you guys, see you next time.